ñu noonu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. yow laay njëkk a nuyoo. waaw su ma nuyoo rek mel na nuyu naa ñu. waaw la ngeen def. ku ci jàpp. ça va bien. maa jàmm rek ngeen. ça se passe bien. salaamaaleykum. sànq dama leen ne woon am na benn surprise bu ñëw yaakaaroon naa ni balaa may pare dina yegg si moo tax ma doon xaw a guddal sax wax ji mais xam nga rek mbirum séeréer moom donc mën nañ ne président moo fi ñëw waaye mën nañu wax surtout ni membre parti bi moo fi ñëw di ko xam ne du ku ñàkk xam parti bi ndax mën naa ne ba bi muy nekk président de la république moom moo doon gérer dëgg parti bi di secrétaire général xam nga nag ni suñuy texte moo ne ku ñu fal président de la république ngay tekki sa ndombol tànk ci parti bi waaye membre parti bi loolu tam toujours dañ koy leeral parce que sinon ñenn ñi dinañ bëgg a interpréter ni ñoom ñoo ne woon président bi démissionné na ci Pastef déedéet ndombol tànk dañu ko takkaloon ci Pastef la tekki waaye membre Pastef la yor carte de membre am di militer di cotiser di def lépp lu mu war a def